mais bu ñu waxee ci li xew CEDEAO nambala ñu ñëw ci Sénat ak yooyu mais ñu gis ne l'agence judiciaire de l'État muy wane ne dëkk bi di Sénégal connexion bi demeewul noonu courant bi dafay coupé ak yooyu tey ndax loolu wanewul ne ci 12 ans wala njiitum réew mi ci mandaam yi fa def plan Sénégal émergent bi ñu doon wax sooxe na. mais waxul dëgg day kàcci parce que Sénégal amul problème mu courant amul problème mu kii donte Sénégal mi ngi ñu doon wane loolu keroog rek sa mbokk mi wala wax léegi maa ngi fa taxaw solution démontré kàcc yi nga xam ne Sénélec biñ ñu bëggee wan ne dañoo xëy nekk ci panne def laay fu 2 minutes boobu boo xoolee fi ñu def nga xam ne am na fumier naam mais da ngay xam ne fumier bi ci kaw toiture bi moo gën a ñuul te alors que armoire électrique yi ak compact yeeg inter yi fañ nekk ci mur bi la nekk fa mu nekkee fi ko tiim ma nga weex la gën a def que xal sax nga xam ne bu fekkoon ne loolu dafa lakk foofu mooy gën a ñuul fa la incident bi di am en tout cas fañ ñu wan ne moo ñuul kooku ba dañu wan ne dara boo xoolee détecteur de fumée bi ak panel LED biñ tiim nga xool ne foofu moom moo kii panel LED bi sax jot tur yi mais yaa ngi gis saxaar si xër ko da ngay xam ne loolu ay tappale la tappale parce que agence judiciaire de l'État bu waxoon ne ëllëg suñ courant day am problème ak internet te loolu même Moussa Félix Sow muy dugg ci biir même démb sax yaa ngi gis ñu ne mënut a dugg lan lañ bëgg wan parce que Sénégal yow yaa ngi ni démb yaa ngi doon màjji wala yow sa internet daa coupé woon démb laa foo démb wala fan yi sa connexion ngi màjji ba pare lu toll ni agence de l'État wala ay service état nga bëgg ne bi ñu fi saboté affaire bi sax yenn service état yi ñu ngi doon dox nañu bàyyi tappale yi yooyu du jàll Ousmane Sonko jarul lii beneen bi nag muy juge bi ci boppam malgré lu mu nekk CEDEAO ak yooyu yëpp man dama gis ne dafay bokk ci li anéantir Ousmane Sonko parce que dossier boo xam ne jël nañ ko jox la ngay magam jëm xam pratique yi nga xam ne moom la ñuy def Afrique commençant par Côte d'Ivoire googu nga xam ne fa la nekk en 2000 ba léegi kon buñ la saisiree dañ la saisir kii la saisir lu ko jot dañ ko téye ci moromam ci ay parrainage moromam yi rawee nañ ko weer ñu ñëw nekk man dama yaakaar ci bis bu njëkk ba la waroon a jukki affaire bi parce que xam na lépp mu ngi mel ni juge Sabassy Faye buñ ko joxee ñi nga xam ne dañoo recueillir ci moom requérant yi ak ñiy défense ak yooyu yëpp dañ ko recueillir mu jël seen dossier yónnee ko ñiñ joteel ñooñu yónnee ko càmbar na ko ba xam na moo tax jour bi nga xamee ne ñi ngi def procès bi ci Ziguinchor dana leen su ma neexoon joxe verdict sax sans ma def woote procès bi fii parce que kenn ku nekk jox na ma te yoon may na ma ko parce que juridiction boobu noonu la mel waaye dama leen a woo pour ngeen éclairer am ngeen tous les temps ñu plaider ba ca kii ba ñu taxawaat mu mayaat leen kenn ku nekk sa 15 minutes loolu moo di maandu mais gisu démb bi commençant ci bisu diggam ak Juan Branco ak la ca aju ca bu njëkk bu waaw mais démb gis nañu ni nga xam ne noonu la doxalee déglu maître nu mu tuddati déedéet kële ci avocat wu état bi tey am na fu muy wax ba mu yàgg mu xam ne temps am jeex na mu ne ko danaa la yokkal 10 minutes waaye yokkal ko ñee te pourtant bi Juan Branco njëkkee wax daf ko wax ne ko sa temps épuisé na mais bi ñu demaatee kooku di wax daf ne ko mu xam ne kii du mën a argumenté lépp ba te temps bi xaju fi daf ne ko danaa la yokkal 10 minutes mais dinaa ko yokkalit say naataangoo yokkal leen ko waa ji dem li muy wax jeex matut 5 minutes 4 minutes et quelques mu bëggoon a jox Moussa Félix Sow ñu jékki-jékki pour wane ne Sénégal daa am problème mu connexion ñëwut mu daal di neñee 10 minutes yi ma leen waroon a jox comme kii wax na 5 minutes léegi yéen tamit 5 minutes ngeen di wax déedéet boo xasee dogal ba pare kay dogal ba wéy na yow yaa jox kii 10 minutes kii am 10 minutes war a wax mais li muy wax amut lu muy wax parce que amut lu muy défendre mu yem fa mu yem mais keneen ki nga joxoon 10 minutes da nga ko koy bàyyee mieux ñu continuer doxal ba muy waaj a fin agence judiciaire de l'État jógati wax ñële tamit chaque fois requérant yi ñoom ñooy mujjee kàddu gi maître Ciré Clédor tàmbali di wax Juan bëggoon mu ne ko Ciré Clédor ay wax Ciré Clédor ne ko 2 phrases daal tàmbali 2 phrases 19 minutes et 19 secondes Juan Branco di wax mu ne ko 3 minutes ngay wax parce que maître Ciré Clédor li épuisé na 2 minutes ay waaye ndaw sàpp man yooyu dama koy seetlu nga ñëw bëtal mbir mi ba le 18 lu tax le 18 te nga am non le 18 pour moi xam naa li may wax le 18 bi ci la ñuy doog a xam ne le 18 gaaw lay dajal mu doog a wàccaat ne le 17
ci magam jëmu mu def loolu beneen bi mu wax lenn liy gàcce Sénégal mu ne vous avez bien servir la cour à pied que ça soit la mémoire ou les documents maanaam wane na ne Sénégal muy opposant ak ñële may nañ ñu lu ñu wax loolu lay tekk maanaam may nañu sax maanaam Sénégal may na ci bitti luñ ko reetaanee loolu nag bul ko amputé avocat yi Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko ndax ku ñu dóor moom xam na muy xalangoo moo koy lijjanti wala nangam yow yaa ko warta lor maanaam mu mokke ñu reetaan ñu ba mu doy mais am na feneen fu gën a neex mu war a joxe verdigam wala mu war a mën a waxe kàddu gu mujj gi daal ne la cour va essayer de faire un effort pour travailler na teg et si le 18 novembre on préfère daal ne teg daal ne on préfère que le cour fera tout ne teg mu ne tout dépendant de la volonté de Dieu d'accord même bu ñu yeggee ci le 17 boobu sax mën naa bañ a sax dogal ne damaa ne nangam ak nangam li nga ciy xool mooy y a volonté manifeste pour anéantir Ousmane Sonko maanaam la tax kiiwu France boobu tur am na benn français bu jël interview tur bi laay fàtte dinaa la ko wax après bu ñëwaatee nee na ñoom ñoo wax Macky Sall ñoo laaj Macky Sall wala ñoo ko ñaan wala ñoo ko digal pour mu bañ a def briguer 3e candidature mu ne ki koy succédé maanaam son premier ministre dana jàll France loolu la ñu foog gis nga affaire yi Sénégal ñun c'est mal connaître le Sénégal. mais bu ñu waxee tey li nekk di xew ci CEDEAO pour ñu tëj foofu da nga jàpp ne Ousmane Sonko dafa am ndam. non day am ndam mënut a wax leneen lu dul jox Ousmane Sonko ndam parce que dafa franc gras dafa leer ñi mu daan jox ndam Ousmane Sonko leen gën a yeyoo ndam foofu te mënul jox Ousmane Sonko leneen lu dul ndam mais tardel ko. mais tey balaa ñuy ñëw si tardel bi buñ ko joxee ndam aussi gis nañ le cas de Tine si wàllum parrainage yi Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade ñoom ñëpp biñ demee CEDEAO am nañ ndam mais taxul état bi appliqué ko ndax tey dem bi aussi nekkul ne ñoom ñoo gën a tardel seen bopp ndaxte bu nekkee ne lu CEDEAO décidé pour état wu Sénégal bu ko arrangé wul du ko def. xam nga Ousmane Sonko dañ daan wax naan faale wut justice nangam bu ko justice ku nangam teg ko ci benn. banque boo xam ne daal non droit la maanaam ku faalewul dara léegi Ousmane Sonko dem na nag ba foofu ñu ko tegoon moom moo leen fa teg am na ci askan wi ñoo xam ne loolu la ñu jàpp ne lépp ci yoon lañ ko war a jaar waaye léegi day gën a leer ñëpp ne bu amee kuy jaar fudut yoon Macky Sall la te loolu dafa am lu muy indi sénégalais bëggul violence mais xamal ne injustice la gën a bañ ci violence mais bu mënee régler injustice ci noppi du ko fajay wax su ko mënee faje ci wax ju rafet du saaga pour am ko su ko mënee faj ci saaga du dóor pour am ko su ko mënee faj ci dóor du rey pour am ko maanaam sénégalais booy xool nitu sénégalais ñi gën a intelligent gën a civilisé ci àdduna bi man ci laa leen boole. mais ça dañuy ñëw ba tey si wàllum yoon wala tey dossier Ousmane Sonko si Sénat ñu xool ne Sénat si boppam dañoo jox dëgg ay avocat wu Sonko. ñu xëy gis ki nga xam ne moo di njiitum réew wàccee Doudou Ndir andi fa ñeneen ñoo xam ne ñoom it ay retraité lañ am si appartenance politique ba ñenn ñi sax doon ko jàppale tey loolee ñu bëri jàpp ne jamono gi lii nekk di xew moo di li nar a xew ji en 2024 buñ ko noppiwee mën nañ toog dégg ay résultats yoo xam ne askan wi dañ naan fan la jaar ndax yow da ngay partager ak ñooñu idée. bon waaw bu fekkee ne bàyyi nañ loolu mais sénégalais yi dañ dul bàyyi loolu ni ma leen xamee xam nga ñan ñoo jógoon 2021 du sénégalais yi bu yàggul ne bi ñuy ci kiiwu Adji Sarr bi ak yooyu bi muy daanu le premier boobu ñan ñoo jógaat du sénégalais yi sénégalais mooy koo xam ne lim mën a faj te dafa am pratique boo xam dafa am loo xam ne mi ngi xew ci yeneen dëkk yi mosu fi xew te loolu la sénégalais yi di bañ Ousmane Sonko mi mu concerné sax 2021 da ngaa gis bi nit ñi jógee di wax pale daf leen a wax ne leen bu ñu fexe ba l'armée jël réew mi parce que bu ko jëlee lu ne mën naa xew te wax na dëgg lu ne mën naa xew kon loolu lay moytu te loolu du tey même ca démb jamonoy wuur yi lu mel noonu amoon na fi bi ñuy destitué daaw démba bëgguñu faat bakkan bëgguñu nangam ak nangam dañ ko fexe ba destitué ko lii tamit noonu la demee bi ñu ñëwaatee ci
ci le premier boobu it lan nga gis fii xale yi xam nga bee boo ne woon sax Ousmane Sonko sax moo ne leen nangam mais xale yi ñoo dem ba jàmmaarloog seeni morom yi ndaw ni ñoom ay takk der ay gendarme benn instant dañu négocier mooy fii ci pont wu ascenseur booru foire ñu waxtaan xale yooyu buñ bañul woon waxtaan foncé ànd ci ñoom mënaluñ leen dara parce que ëpp nañ leen doole suñu romboon foofu jaar VDN bi lan la ñuy def yegg kër Ousmane Sonko buñ fa yeggee dañuy ñàggi barrières yi mu génn buñ paree lan lañ ciy teg jëbali pale te loolu moom la sénégalais yi souhaité wut mais moo tax dañoo jékki-jékki ne tekk déggal ñooñu daal di tourné waat yow nag saa yu Sénégal defee noonu nga gën a fagaru daal di yaakaar ne wut ay matériel de répression wala nangam gis nga nit ñi jël gaal di dem bis bu ñu sësee parce que gaal yooyu xam nañ ne dee mën na faa xaj lu nekk mën naa am bis bu ñu sësee nga xam ne sës nañu te Macky Sall li la Sidi Lamine waxoon dama bëgg nga bàyyi ci xel Senghor jeexalewu ko woon nii Abdou Diouf jeexalee ko woon nii Abdoulaye Wade jeexalewu ko woon nii boo ko bëggee jeexale nii billaahi du la jik mais ñu gis ay maanaam Ayib Daffé mandataire Ousmane Sonko boobu ak tey moo ngi dem mais taxul ñu joxaat ko rendez-vous ndax yaakaar nga ne Sénat dina ko jox ay fiches de parrainage. non xam nga Sénat bi ñu dindi teg fa ñeneen ba léegi ñañ fa teg sax fekk defuñu passation de service ña fa nekk ñoo fa war a nekk mais fekku leen fa mais li ma koy wax mooy nay dem di dem mais Sénat bi buñ ko soppee du pour Sénat bi ñëwaat jox Ousmane Sonko wala nangam non ni muy ralentir élan bi nga xamee ne moom lañ jëloon tardé leen loolu la ci Macky Sall di wut beneen bi nag muy jëfi maa tey mais sénégalais yi wala nga ko doon gën a xam Macky Sall waxuma la kële ñuy wax Sylla Moustapha Sylla xaw ma Ablaye Sylla jëlal Marème Faye teg ko place Ablaye Sylla ñoo xeexagul jëlal Amadou Sall teg ko ci ki topp ci moom ñoo xeexagul jëlaw Aliou Sall yóbbu ko conseil constitutionnel ñoo xeexagul. lan moo tax xeex boobu amagul. non parce que sénégalais yi du ma topp diw feneen jëm a soriwut fa ñu jëmoo ak moom daa soriwul bu sori woon mu gis ko bi diggante bi soree xam nañu sénégalais yi liñ doon def gis nañ ko wanewaat ko sénégalais yi dañu nekk peuple bu pacifique. mais da ngeen wax ne bon doo leen def rapport de force doo leen manifester wu doo leen wane dara ndax bu réew mi nekkee si kaawoo njiitum réew mi Macky Sall da koy arranger pour mu reporter li nga xam ne moo di élection yi booba tey yéen a ngi toog tekkaaral am ngeen def da ngeen koo toppul mais li njiitum réew mi bëgg moom ak ñamu àndal ñoo ngi koy dérouler nu mu leen neexee. non xam nga ñoom ñi ngi dérouler xam nga dafa am loo xam ne boo fa yeggee ba yaakaar ne mën nga ko daf lay nax xam nga si saaba si fay. lii mu def moo waral li Doudou Ndir def mu def ko te loolu bu amee yéen journalistes yi am ngeen ci cër bu rëy saaba si fay daa def la mu def ngeen waxal ko la ngeen ko waxal xam ne dëgg la fii daa ami imam daa ami sëriñ daa am ay géwalu juddu soo defee jaloore soo masaana def jaloore say géwalu juddu ñoo koy wax yëkkati la mooy journalistes yi ngay wax boo masaana def lu baax imaam yi dañ lay encouragé boo demee ci sëriñ ñu encouragé la tey les saaba si fay def Doudou Ndir yàgg naa def ay irrégularité mais bu mu demee ba gis nawleem def lii dafa bëgg a dugg ci histoire tey Doudou Ndir bu fi yemoon ni ñu ko wàccee tey la mu defoon 2019 ak wala 2017 wala bi Macky Sall faloog léegi organisé élection yi war a jaar yoon te jaarul yoon lépp nit ñi dañ ko koy fàtteel jàpp lu mujj li parce que def lu baax moo am solo. loolu noonu nag boo koy def même ñii mu fal nii séentul ak ñeneen def lee su loolu réglé wut élection yi moom lu mu mën a mel day am te dañuy soppi suñu dëkk te dama ciy ñaax nit ñi mooy taux de participation bi minimum nay ëpp 85% wala mu yem ca